الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. ne ku dégg li nga fi wax rek dana xam ni wax nga waxi xol ni nga daa waxee ne dara sa ne li nga wax ca yéene itam loolu mooy li ñu mës a xam ci yow na loo jàpp ngir yàlla bu dee dëgg dara mënu ko sot moo tax ni nga daa waxee démb ak barki démb ak ni nga waxee waat tey dara sot ku ne loolu nag ku la xam ku ne amu ci luy des ci moom sa digg ak yoon wi tam yaakaar naa amul dara luñ ci war a leeralaat la sëñ Abdoulaye waxoon Senghor ne ko bu la réew mi santee benn war nga leen sant fukk waaye yow itam ku fonk yoonu murit nga ndax lii ma dikkee ña wax ñëpp xam na ko waaye ñoom itam yaakaar naa yoonu murit cofeel gi ñam ci yow dara mënu cee dolli kon sëriñ baa ngi lay sant mi ngi lay gërëm di la ñaanal itam sunu borom gën laa may jàmm gën laa defal wér-gu-yaram gën laa defal jàmm defal la ndam ndax sunu borom mi dogal moo def xol yi soppal na seen bopp ñun ñëpp ñee ñëpp am ci yow ak cofeel am ci yow ak jàpp ne sa xol bu rafet it nag président Abdoulaye Wade may la ko ne moom Cheikh Madou Bachir xam na ci yow lu bari ne yàgg naa waxtaan ak yow waaye xam na sa yéene ci yoon wi ak ci nit ñi waaye itam xam na sa xalaat nag ci yoon wi ak seg laa bi ne loolu suñu borom defal na la ko kon nag moom ci jëbi boppam Cheikh Madou Bachir nag ne sa cofeel ci moom ne dafa jàpp ni sa digg ak sëñ Abdou Khadir la ndax jiwuma la cofeel googu nga ma jàppe ak téye gi nga ma téye te mosoo cee jóg te dara mosu ko sot muy lu dëggu ci yow ne loolu nag kenn mënu koo fay nee na moom it li mu cëm ci xolam yàlla rek lañ ko seereel maître ma dikk mi itam am na lu mu ci xam ndax du wax ak moom mukk du xëy mukk gis li mu xëy gis bee du xëy bis mukk te waxut ak moom wala benn yoon wala ñaari yoon ci benn bis bi te moom it ma dikkee nag la sëñ sooy bu daa wax sëñ Abdoulaye da ko daa wax ni ko saa bopp ma la gënal kenn du ko wax ndax loolu ku ko waxit du dëgg ndax kenn du ko gënal boppam waaye nit bu ko keneen doon gënal jëmmam ma ni ma dikkee ñang yaa ko gënal jëmmam loolu moom wóor na Cheikh Madou Bachir ne yàlla rek a taxit mu di ko wax kon ñu ngi lay sant bu baax sëriñ bi itam boo yeggee ci teraanga yi ba dallu boo noppee nga yegg الذي في كل سار وفي سفر